yow kan nga yeb wala nga min dalan da tu la les moutim la ni di wax lu ko neex antia s'il te plaît teyel ma sa sapoti bi yaangi deg ay jigen nga ñu fi indil bu nekkon jamono fi rawna dañ leen di rent goor nak lañu sante pour sa nga lawal suñu sante ndoy bu ñu sonal bu ñu diñ dara ana lan nga fi def tayru ana rek lan nga ñu defal heureusement ko waxu mer nga bi wax ni mer tous defu lo fi silimili kuntum alamin ba def yaangi ni ci ñun nga ay ñun jigen ni kër fi la fi sa morom goor ñew lél ba double v mënu loko lén xam nga sax la tay wax ju bari ji la adul man dama bëgg nga dem damay faut da buma waxati ben ndoy santuma ndoy lopez la sante so bëgge ma def la ñaarel xamna ni am nga touti ku gar xarit am amul problème morom double v chips pom de terre du sama style na xam nga goor yi yeen ñepp yam muy mom muy yow muy ñaneen ni ay médicaments ngeen commencement bi rek ngeen di fecc no len def effet secondaire yi Moi, je porte le nom de ma grand-mère maternelle, Sali Marie-Yolande Diatta. Yéwahaï, t'en dois y'en ou? Hé, y'a le bon, je te présente le colibali. Ngay Diaye, je porte le nom de ma grand-mère, non? Sen baye nak mom, ginaaw gi ci wordone, dañ ko jital, bëkk nit la. Dafa top ci sen ginaaw yaa rek. Lolo tax neena dafa jël turu ndayam non. Fusionné ko sa turu nday nday, mu def sañan sañan. Xidilema fi, dem len, dem len. Hmm, yo nak am nga fit. Regina, lan moy sa problème ak M? Mbeugel, mariage, maternité. Yow da do lijeenti li nga xamantene moy lu bax, muy ngenté wala mariage, divorce ngay wëri lijeenti. Do ma duggal ci rek, jël ma 2 minutes, ma xamal la touti. Na xass la ta xamal ma la dara, day jafé ci man. Rich kids. Ay way, kon da ngeen tek ni. Da ngeen yor. Ha? Sen bay ak sen nday lan la am? Lo leen am baye statut. Genn walu kër. Ben auto. Ben télé ci kër. Comme pour immeuble, xalaatatu neen lañu wara def. Dindi len statut numu gëna gaawé méré bi nga méré Samba metti na ma torop Samba sa dérèt la tayru ñun ay nit ñu ñul lañ particulièrement ay africain précisément ay sénégalais mbokk ci ñun la fekk bax duñu ay tubab t'as pas le droit de nous interdire quoi que ce soit on est chez notre mère yeen dal en sen kër nday la motax awma droit wax ak yeen lima bokk ak sen bay di ngeen ko mëna dindi yeen man di suma ko defon sama bajjen man ngeen dégg jarbat ci ki faatu indi len di ñi légui buñ ma gissé dañu melni ku giss gëné lan lañ leen wax ci man tayru xol nga sa bop sori wo gayne de tay sikim saxna say fas weur la say lgbr gisoko mi ni di sax da len di monté pour ndaxarama ni man ma len di yobbu ya len di yobbu fat nam œuvre di simulé no traduire lako fi lay tok ne faax say bo len xeyé di ma gis yow ma tay la lay won alal bo fan la jonté sa suffit prends tes affaires ñu dem mo gën ci yow nu mu gëna gaawé mir mi nak xolam du course de vitesse de course de fond ta man gladiateur la lu xew ak yere xalé yow la koy laaj yow mi nga xamanteni sa yere ak sa yere jëkkeur dang leen di ber foot kat bi du ko foot pour lan ma ngi jëssam ba ci ko bo xir xalé suñu tuñu professionnel mënu ko foot motax ma kay yobbu pressing man yere yi may sol bokku ci tuñu professionnel dal man dal sol ma yere professionnel man yere yi may duggé ci toile sax tuñu professionnel la xol ak gi fi ni ñetti nante mën fi am ben fi am ngeen top sen ndex sen bay ci yamba jappale sen nopi ngeen di wo ba dem fi ci dogole natta do len ko fi teggi de man xiyen ba fajar sen gattaay ngeen melni ay darkasse wowle luma fa def kagn ngay wax dama ko déstabiliser ba déstabiliser wala sama bok ni may gis ni nak dama bandi ba wotu natta ma bok chaque wer ñu teggil ma nax wuy tan da momo sonal fani min bu nek mu bëgg mu soupçonner ko damay doxal da nga wara doxan sax nga wara doxan de ah wo xol nga sa bo ben melo nga de bax ci keur ben si tu ne comprends pas tout ce que je dis tu peux dire à ton frère de traduire mo wo ci langum tubab soxlo moy daray sous-titre tay lu sama jeuker de sama magge waye jabaram yeguma ko ci test ndigam dagna losom dagna jek na ba yem dafa jek ba wundir yow en tant que kilifa joxe ses dépenses nga top salade bi ni ak ñax bi melni herbivore hein macédoine bi ci tébu yapp xam nga ko ñaarel mu ñew keur gi fess imagine nga lolu mom ay domi goor nak ngay dégg papa junior keur gi xawa masculin touti dafa féminin soxna si nga bal ma dé mais limay décider ci tayro concerné wu la fofu nga djoumé nak ndiek ci biir say mom dafa melni xorom ci cin wala sax soplé ci sauce la kay wax
yow nak ginnaw gi mato matlewlo sa sumeku dina jafé sa dënd dafa tap ben wèn nga di jënt sa bo mo gën tam nak bëgguma sax nek sa ñëkke mané bo mu ñu ci ko jarul nga fi tok dégg na sa wax na leer dina wër ci dëkk bi yépp wax ni dag ma génné nak sa jabar waaw té buma déwé buma téñ buma dëj buma